cheikh bi tës bi cheikh ko moom ñëwagul. waaye nañ ko chapeauté lu mu ñëw fekk ko fi moo xam ne loolu la. mu ngi lay dégg. xale bu jigéen bii nee na amagul 20 fukki at ak juróom. nee na dafa téléchargé ay waxu cheikh yu bëri di ko déglu. ndax nag cee gis njariñ. Ablaye Diagne te nee na wax yooyu. dafa tax mu bëgg génn ci li mu ne. ci li mu ne. li mu ne nag mooy xale bi nee na amagul 20 fukki at ak juróom wala bu amee ca la yem. waaye depuis ñetti at alaaji. day jaay boppam. mi ngi fii ci benn garage nag la koy defee. dama dagg turu cité bi. waaw fii la ne Dakar. Dakar gii la ñëwoon pour ut si liggéey. affaire yi antuwul mu dévier. mu teg boppam ci marché bi. nee na ci garage ba lay toog kenn ñëw fekk ko fa fay ko 10 000 15 000 ça dépend li ngeen waxaale. mais nag xaalis bu ko yónnee yaayam gàcce la ciy am. parce que xam na ni yaayam bu xamee fu mu jëlee xaalis bi dootu ko lekkati na xam na yaayam. alaaji nag génn ci la bëgg. soit oustaz bu ko jàpp gën ko xamal diineem nee na ak i waxtaan ak fu mu nekk ba nga xam ne dëgg-dëgg dina génn ci lii mu ne ndax xam na ni baaxul. li ma ci gën a metti nag gën ma cee metti mooy nee na buy sëkk xale yu góor yi du protégé wu. du protégé wu. loolu nag li gën a urgent mooy yóbbu ko mu saytu yaramam. mu jiitu. waaw mu gën a urgent ndax li mu wax noonu nag man daf ko wax rek ma taxaw ak feebar yu bari yi jamono ju doy waar ji. Baye Cheikh nag tës baa ngi lay xaar nga ñëw andi solution. en attendant alaaji. ñu dem déglu ndaw si. bëgg ku ma jàppale ku ma aidé parce que es bi nii maa jugoon village pour ñëw fi liggéey waaye mooy loolu dem naa ba dugg ci loo xamante ni gënaluma heure bu ne laay guddi de loolu moom nekkul lu ma gën a mais bëgg naa cee génn te ku ma ci jàppale la ma jël. lan ngay def. man damay dox guddi. dox guddi maanaam da ngay jaay sa bopp. waaw damay jaay sama bopp ci loolu laa nekk. ok maanaam loolu naka nga ci duggee ak lan moo la ci dugal. damaa nekkoon Dakar amu woon fu ma nekk temps yooyu amu woon fu ma nekk may fanaan ci mbedd mi am benn waaye bu ñëw imposé ma ko boobu sax bañoon naaw mais chaque jour suñu fekk ba fi ma doon dëkk foofu noonu côté cité bi chaque jour su ñëwee mu jox ma ay reer ak yooyu noonu ma ne d'accord comme kii saa yu ñëwee dafa ma indil lu ma lekk ak yooyu noonu ñu ànd mais kooku xam gisatuma ko sax léegi xamatuma fu mu nekk noonu la fa demee. nga doon ànd di seq ak yow. waaw nga ànd di seq ak man. après wutal na la fu mu ne foo nekk wala dal doon indil lekk rek après bu seq ak yow ba pare boo ngeen xëyee ku nekk dem. waaw su la andee lekk bi bu ñu lekk ba pare moom su ko dee day dem bàyyi ma fa dem yoonam. fan la loolu fan ngeen doon seqee yéen ñaar. mooy ci garage cité bi. ci garage yi rek ngeen daan seqee yéen ñaar. waaw foofu après yow foofu ngay obligé fanaan. waaw la moo tax bi nga xamee ne maanaam ñëw nga fi amoo liggéey delluwaatoo seen dëkk. non xam nga rek boobu moom mënuma woon a dellu a yore ay rakk sama yaay mooy loolu su ma jëlee xaalis jox ko sama yaay après damay am lu ma metti parce que damay xam ne xaalis bi may jox sama yaay soo xamoon ni ma ko amee du ko mos a jël parce que xam naa sama yaay bu baax du ko mos a jël ci àddina mais bu léegi xam mais es bi moom bëgg naa ci génn parce que am na benn fobeere buñ ma jox maa ngi koy fobeere 25 000 par mois. maa ngi koy fobeere. d'accord madame yow ñaata nit ngay seqal par jour. non man moom avant moom kooku rek la woon kooku kese mais fan yee passé nag benn nit lay doon par jour jeex na. benn nit moo lay oo ñaata lañ lay fay ñaata lañ lay proposé fay. ñoom doom duñu proposé ay fay parfois da nga am ku ñëw jox la 10 000 parfois am ku ñëw jox la 15 000 mooy loolu. maanaam dañ lay oo téléphone. dañ may fekk fi ma nekk woon foofu noonu rek. foofu fan koñ bi nga dëkk wala la. waaw ci koñ bi. kon ñoom dañu xam ne yow da ngay jaay sa bopp. xanaa dañ koo xam wala ñu gis heure bi ma fay nekk xam nga xale nekk foofu noonu heure boobu noonu dañuy comprendre. rek yow yaay toog foofu noonu ci garage bi. man kese maa fay toog waa. kon tous les jours da ngay dem ci garage bi toog foofu. waaw su ma demee doxi ne bëccëg bi nii damay dicté foofu noonu pour am ma bañ a xam foofu noonu nit kenn nit ma dugg ci biir dëkk bi. léegi su ma demee nag ba guddi bu am foo fanaan léegi ma ñëw foofu noonu. kon instant bii di ngay wax ak man amoo foo fanaan. non instant yi amu foo fanaan dëgg yàlla.
bu fekkee ne maanaam taxawaalu nga ba guddi jot da ngay dem ci garage bi fan ngay sangoo ak fan ngay lekkee. am na sama benn xarit bu am foofu noonu benn ni côté yooyu ci moom laay sangoo bi ma xëyee tey ci moom laa sangu sol sama yére kooku noonu su ma xëyee moom day pour moom maa ngi nekk ci foofu yére parce que li ma la waxoon keroog kenn xamut ci la laa parce que su ma gisee nii ni ma solo da ngay foog ne kii nit ku cool la mooy loolu. d'accord léegi boo xamee ne maanaam guddi jot na lii nga sol nii moom ngay demee foofu mbal da ngay changé wu sol yeneen yére yu sexy. non man du ma sol yére yu sexy moom ak dëkk yàlla moom yére tubi yi laay sol li ma sol laay sol. nit bu la fekkee foofu nga toog ci garage bi day ñëw wax ak yow nuyu la. waaw xam nga rek mooy loolu ñu ñàkk fay di parfois dañuy ñëw cokkaas la même soo amul aafi ba foofu la ñuy toog di la cokkaas. léegi après yow yaa leen di proposé ne la da nga may nangam pour te da nga mën wala ñoom ñoo lay proposé loolu. waaw parfois souvent xoolee nit ki xam ne aw ma envie lii dama leen tegal loo xam ne mënuñu ko su ko defee ñu génne ñoom li ñu am ne leen waa baax na. après ngeen dem ngeen séq après mu jóg dem yoonam. waaw yow après da ngay solaat sa yére toogaat foofu. waaw toog foofu. xaar keneen wala da ngay tëdd. non damay tëdd. da ngay tëdd. kon yow chaque jour bu fekkee am nga benn 5000 wala 10 000 francs ça va. ça va waaw. ok doo nekk di dugaat ci yeneen ak yeneen. déedéet du ma dugaat ci yeneen. parce que su ma paree damay rëccu moo tax su ma paree damay rëccu. na lii xaw ma lan la. amoo fii Dakar benn mbokk. am fi amul benn mbokk. demoon nga tabaski ji. waaw man sax. léegi lan moo tax bi nga demee tabaski ji waxoo sa yaay situation bi nga nekkee maanaam que ne amoo liggéey fii nii da ngay toog foofu. non mënuma ko woon a wax. mënuma woon wax sama yaay li ma nekkee parce que es bi man maa ko yore su ma jékkee-jékkee bi ma fiy ñëw liggéey jànq laa doon def foofu noonu ki ma doon liggéeyal dem voyage bàyyi ma fa xamatuma fu may liggéey ma demaat beneen kër di liggéey foofu tamit liggéey fanaan la woon mais su ma tëddee ba guddi borom kër gi day ñëw di fëgg après ma bàyyi foofu noonu boobu léegi nag wutaatuma liggéey. maanaam liggéey bi ngay liggéey ci mbedd bi maanaam jaay sa bopp boobu ci nga nekkulee jànq wala avant boobu yow fekk na nekkatoo jànq. waaw fekk na nekkatuma jànq bi ma commencé fanaan ba nekkatuma jànq parce que bu njëkk. bi nga jógee dëkk ba di ñëw jànq nga woon. waaw. léegi yow kañ nga mës a njëkk a tëdd ak góor bi ngay jaay sa bopp la wala dafa am ku la doon sàkku. non man kay mosuma sàkku bi may jaay sama bopp rek la ñu mës a tëdd ak. ki nga njëkk a tëddal bi ngay jaay sa bopp kooku moom moo dindi jànq bi nekkoon si yow. waaw. jour boobu noonu moom lan la wax. moom waxul dara dafa pare rek jël 15 000 jox ma mu andil ma reer après moom mu dem. mooy ki la doon fekk ci mbedd bi foofu noonu di la indi reer tous les jours. waaw kooku la. léegi yow xaalis boobu mu la jox 15 000 yooyu dafa bëri woon ci yow parce que situation yi nga nekkoon. waaw situation yi ma nekkoon xaalis boobu bi ma xëyee ma jël 15 000 yëpp yónnee ko sama yaay fekk jour boobu sama yaay moo may woo naan ma tey moo aw ma lu ma toog léegi nag ma jël 15 000 yi yónnee ko sama yaay ma toog léegi nag ma ne fii de mën naa am su ma fi toogee dinaa mën a am lu may jëndale sama yaay ay dundu yooyu noonu mais bi moom. dama ci bëgg a génn parce que daf maa metti trop sax. léegi lan moo tax nga toog boobaak léegi ñaata at nga ko commencé woon nag nga ko doon def boobaak léegi bi nga commencé di jaay sa bopp ak léegi. non daaw la presque 200 léegi ñu dugg ci 300 yéen. léegi nga dugg ci 3 ans bi nga commencé jaay sa bopp ak léegi. waaw lan moo tax nga toog ba mu neex la nii nga jékki-jékki nga bëgg ci génn nga ñëw fii Zik FM. non toog moom man dama cee bëgg a génn damaa xam ne jëmul kër baaxul lii nii parce que damay toog di rëccu di jooy. mënuma lekk mënuma naan affaire daf may metti tax ma bëgg ci génn. mosoo si am ëmb. déedéet. parce que ñoom dañuy protéger wu wala yow yaay protéger wu. non duñu protéger xaj na daa fa lioo pour rek. yow da nga def planning. déedéet mosuma def planning. te ñoom yaa ngi séq ak ay différentes góor. waaw. góor ñi duñu protéger wu. non duñu protéger wu mais am na ñoo xam ne suñuy waaj yëg seen bopp dañuy jug. dañ koy génnee tuur ko ci suuf. waaw. mais am na ñoo xamante ne nii sa kaw lañ koy def. waaw. mais mosu si jëlee ëmb. non mosu ko ma cee jëlee ëmb. ok da nga jàpp ne maanaam période bii la wala. moom mun naa am xëy na xaw ma sax. ñooñu ñaataat nga am. man xam naa ay 25 ans yooyu su dee mën na ko. ban la nga judd. yaa ko waxee wala. xamoo ko d'accord léegi li nga bëgg nii lan la. ku ma dimbali bu nga génn ci lii loolu kese laa bëgg. ku ma jàppale comme li ma la waxoon ci sama wàllu diine mun na am su ma xamee dara ci sama diine
lépp dina deñ ku ma jàppale sama diine jàppale ma fu ma dëkk surtout fu ma dëkk su ma dëkkee fenn dinaa débrouiller wul lu ma jaay di jaay bu mun cee génn ndax bëgg naa cee génn torop parfois yàlla xam ne damay déglu Cheikh Sarr mu wax benn wax man damay rus trop parce que dama naan kii nii li mu yedd nit ñi comme si man lay waxal. billaahi wax ji yaa ngi ciy gis sa bopp. parce que maanaam loolu ngay def. loolu laay def parfois day wax benn wax damay jël rajo bi teg ko ne billaahi dootuma ko déglu parce que damay gis sama bopp ci lu mu wax da xam naa li mu wax lépp dëgg la am na ay enregistrement yu bari yu ma def ci sama téléphone ci ay émission yooyu kese la. mais maanaam mënoo ko bañ def parce que soo ko deful doo lekk doo naan doo yónnee dëkk bi. voilà loolu moo tax ngay jaay sa bopp. loolu la waaw. d'accord sa kàddu gu mujj laal la. sama kàddu gu mujj mooy ku ma jàppale rek maa ngi ciy woo képp ku ma mën a jàppale mu jàppale ma te yàlla rek tax jàppale ma fu ma dëkk mu jàppale ma ci loo xamante mun naa cee jàpp liggéey loolu rek laa bëgg. merci beaucoup. Yo de dem nga bay ma man way naa laay yo de wetal nga ma Cheikh Sarr ñëwul bopp. am na ci parole. vraiment mënu ko wax dara quoi. wax dëgg yàlla. natt la bu ko def ci dundam mënu ko wax dara quoi. ñaanal ko yàlla. kii bëgg naa baax quoi. metti na ko li muy def. mais foog mu dund. metti na ko li muy def mais gëlëm na. damay tiit nag mu mujj nekk benn habitude. boo xamante ni bii sànq maa ngi def émission bi ma jeexal wala incha allah. damay bañ mu mujj nekk benn habitude boo xam ni ndeysaan mën na koo gaañ. ñeewante naa ko lool. vraiment maa ngi jot yenn message yoo xam ne doy na waar daal. ñeewante naa ko lool ndimbal la bëgg ndimbal. surtout âge mu am. à la fleur de l'âge. moins de 25 ans ay kekkantoo ay mais ndimbal. vraiment ku amul solution. wala wax ju rafet ci lii rek. ngir yàlla ndimbal bi nag du ñaan xaalis. ndimbal bi nit mën na ko takk soxna. dafa bëgg soppeeku laaj. mu génn ci situation bi. dafa bëgg soppeeku soppi dund. Fabrice kaay may la ko. waaw nit mun na ko takk soxna. comme nit mun na ko aussi dimbali jox ko liggéey. boo xam ni. bu baax. elle va au moins gagner lu ëpp 25 parce que moom fi mu nekk nii mu ngi xëy sax di fobeere pour am 25 000. loolu la commencé nii. mais dafay ragal ni du ko continuer vu lu mu taam. waaw parce que li métier bi muy am. parce que xam nga toog mois ba mois. nga soog a am 25 000 10 000 par jour wala 15 000 par jour da koo gën a avantage moo ëpp avantage. parce que 10 000 par jour 300 000 la par mois. c'est ça 300 000 du ma wam 25 000. xam nga. donc nit koo xam ne mi ngi gis ni lii ma jëmaat baaxul. mais man muy artu dañ ko war a jàppale. mais man li ma koy conseillé. nii bu fekkee amul kenn ku ñëw taxawu ko assisté ko ci xaalis bi muy fortaatu damay wax dong idée ah. boo xam bu fekkee moom mu ngi may dégg. dëgg la. ci xaalis bi muy fortaatu moom na ci dajale lu mu jëndee thermos gaz. kaas di jaay café ak ataaya. waaw. wolof nee na ku ñu wàccul doo njaaloo. dëgg la. c'est-à-dire bu xëyee jël thermosam di wër waxu mu am grand place parce que bu amee grand place di fréquente buntu Sen TV léegi booy Sen TV doxaan ko. bu dee buntu garage ba léegi booyu garage ba doxaan ko bu dee booyu buntu supermarché booyu buntu supermarché baa koy doxaan mais day yan boppam c'est-à-dire que chaque jour mun na am 10 000 yooyu mu doon am ci ataaya ak café bi buy xëy rek na jàng téeméeri sallallahu ala muhammadam delloo cër bi ci yàlla nga ma tàqaleeg lii ma nekkoon te bëgg cee génn ndax na ñuy lu bon te baaxul ma wàkkiirlu ci yow ngir daan doole nañu koy aj yàlla. bu xëyee def téeméeri salaatu ala nabiyam sallallahu ala muhammad
ñu def ay astaghfirullah sol tubayam takku di jaay ataayaam ak kafeem benn thermos bi ataaya benn bi café non seulement dina liggéey dina wàññi plaisir bi nekk ci xelam ak xolam te ci njaay moomu kay wutam lu ma lekk yow li ngay gàtt xel Fan Njaay mën sa tonton bu ñibbisee Màkka moo war a ñëw ziar nga xam ni kii nee na ma attaayo lëwal bi rek da nga ci am plus de 60 000 par mois man sama souci nag mooy Linguère lii ma Linguère wax souci la aussi nee na fréquence d'envoi bi muy tàmmal yaayam ndax en général daf koy amaat bu dee dañuy liggéey normalement 20 000 25 000 la ñu yónnee dëkk ba moom rythme vie wam mën na influencer mu mën a delluwaat ca la mu nekkoon vu que na mu doon tàmbalee envoi yaay ji dootu ko defati mais man dama am ay interrogation non déggoo li mu wax sànq maam waaw ci ñaari thermos yi déggoo kooku li mu la wax déjà mun na ci am au moins journée bu mu amul 10 000 ya mu doon am mun na ci am journée 6 000 te loolu moo gën a barke mag ñi dañuy ñaan lu barkeel maam yàpp xaj doo ko lekk yàpp muus kenn du ko lekk waaye bu sa xar amoon doom tey sa xaj am doom ni ngay sàmmee sa doomi xar na ngay sàmmee sa doomi xaj mais bu muus amoon doom kenn du sàmm doomam parce que xaj am njuróom dafa barkeel donte du lu dagan moo tax barkeel dafa am solo sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum nee na Seyd Cheikh wala tulqu aydikum ila tuhlak bi ko ñuy jëfandikoo économique maanaam société ñi jëfandikoo ko spiritualité moom sëñ Cheikh daf ko jëfandikoo Seyd Cheikh daf ko jëfandikoo ci wàllu économique maanaam xabul mantulaay mooy loo def rek yàlla validel la ko boo xëyee ni damay dem uti passeport ki nga xam moom muy liggéey passeport yi xëy dawal oto day xoosante yow oto wàcc bëgg a woo waa di woo benn xaritu policier am kay constaté ma accident bi nee na ko baal ma de maa ngi jéggalu de yàkkamte maa ngi doon dem bureau passeport bi fekk moom mooy dafa passeport mu daal ni waa kii du mantulaay non grave kañ dem ngeen ànd dem bureau mu woo ki woon def constat wu oto bi ni ko bàyyi ko mu defal la passeport ba nëpp ngay ñëw mu làmb ci poosam 20 000 jox la li la pentiraatal sa oto loolu mooy xabul nga xëy bëgg a jaay yàlla defal la xabul nga jaay suba ba ngoon jarul nga dem bay wàcc bay ñibbisi toog ci arrêt bi maam bay fekk la fa ak otoom nga dem bay wàcc xamul woon na ngay jaay de wala xamul ba xam ñaata nga jaay mu yëkkati 20 000 may la ko foofu yàlla def maam bay yóbbaale na kenn ku góor ci ginnaaw ku jël sa numéro kooku doxaanaa la ci oto bi jël sa numéro takk la xabul du caaxaan ne yàlla defal ñu xabul boo defee lu baax ak boo deful lu baax la bu la yàlla nangulee yoon woo jaar day baax suñu Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum moo def ñu jàngal xabul ndaw si yàlla na ko yàlla defal xabul amiin na dem jëndi ataayam tey julli ci yenente bi di xëy di dox dina sonn dina am lu ëpp 10 000 mu doon am te la mu am day barkeel mais El Hadj dama am ay interrogation par rapport ak ndaw si li mu wax xam nga li muy dund moom ñëpp ñu ngi koy gis dégg nañ ko mais wax ji il faut mu dëju parce que d'habitude ñi nga xam ne ñooy mii na daan doole jóge village bu ñuy ñëw c'est parce que am na fu ñu daal gis nga jigéen ñi nga xam ne ñoo jóge village dañuy jëlandoo benn néeg ñoom ku si nekk di cotiser di ko fayandoo alors moom bu waxee ne dafa jóge village ñëw amul fu mu daal mi ngi ñëw rek dal sa garage ba muy jógee seen kër di tàggu ay waajuram pour ñëw liggéey si lan la wax seen waa kër ba mu war a ñëw du am fenn fu mu nekk te ñëpp xam nañ ne ñi jóge village bu ñu ñëwee dafa am néeg bu ñu jëlandoo ñoom ñoo lay dalal ci néeg bi ku si nekk buñ xëyee amaana sax ñoom ñoo naan laan suba ñëwal ñu demaale man su may xëy ñu ànd nga utaale foo liggéeyee nga ñëw dugg ci kër yi nga am liggéey donc moom bu ne village yooyu ñëw dal si garage non dalul ci garage non dafa ne doon liggéey na jot na liggéey après mu arrêté ñaari yoon ñu doon liggéey dem après mu demaat ci keneen borom kër ga bëgg ko sàkku mu daw voilà kon mu dawee nag ci la dem ci garage bi léegi ci sàkku boobu nag ci la dawee ci garage ci la dawee amul fu mu jëm entre temps muy ut fu mu jëm ñëw garage ci garage ba am na copine am bu mu nekkal waaw mais du fa fanaan parce que mënul wax copine bi amul fu mu fanaan parce que kii jàpp na ko
dafa rëy jom ji rëy. c'est vrai côté boobu kon daf ma. léegi nag fa mu nekk ci garage ba. yenn saa yi mu bokkute fanaan la am ku ko fay romb. malheureusement garage nag fréquentation dafay bari. kooku moo ko doon indi reer. kooku nag moo ko njëkk a sàkku ci boo déggee. garage guddi du bari fréquentation. moom nee na bëccëg du fa toog ndax bëccëg du fa toog ndax fréquentation bi lay bañ. waaw guddi la fa daan dem lal tëdd benn waay nag benn Mambay Ndiaye moo ko fa fekk di fa indi reer di ko indi reer ba benn jour mu jox ko reer bi proposé ko sëy ak moom jox ko 15000 depuis lors mu tàmmal ko nag ok ñeneen nag ci lañ ñëwee mu am ay clients ci loolu pour le moment te dafa ragal continuer rythme de vie boobu waaw kay ki boo ko dégloo sax Mambay nga xam ne dëgg bëgg na ci kii comme li nga wax il faut ñu yóbbu ko mu xool yaramam déjà parce que mi ngi séq te ña muy séqal protégé wul lu nekk mën na saa juddoo donc liñ koy njëkk conseillé mooy mu dem seeti yaramam ba noppi bu loolu weesoo liñ ko digal solution la peut-être am na weccit gu mu yor nga dem defar ay attaaya maax yooyu gis nañ femmes yi koy jaay dañ ciy gis seen bopp ba dee am na si koo xam ne mas na ñëw dóor waar sax ñu ngi jaay attaaya yooyu dañ ciy gis seen bopp mbay nañ ko jàppale ci thermos ñaari thermos boo amee ñu ko mën a jàppale c'est vrai alaaji ku ko mën a jàppale ci ñaari thermos na ko def jaaykatu vaisselle yi Linguère sa morom jaaykatu vaisselle ku ko mën a jàppale ci ñaari thermos bu mag na ñëw ak lan lu muy soxla nañoo ma jox ko ñaari thermos yu 5 litres ñaari thermos 5 litres boobu mat na lu muy soxla pour ataaya bi à part thermos benn budget pour jënd sucre warga yeneen yi taas si jaru ko bu amee kenn koo xam ne mën na ko may ay loowu taas à jeter yu ataaya tamit waaleykum salaam ñu jël Cheikh